La tribune Amon, mu ñew ci dotelu campagne bi nga xamné mom lañu nek muy présidentielle bi waaw amul amul non wala est ce que jarna non kon baxna da meñu maîtriser nga affaire baxna baxna amul ben problème nek ma maîtriser lu ñoko ba bari ki gal la mais Ahmed c'est que monsieur le maire sénégalais ñolay laccé fu mu nek né nañ fo né wa vraiment Je ne sais pas si tu as fait ça. Ah non, mais je suis sur le journal, je suis sur le journal, je suis sur le journal. Il y a un problème. Le quotidien, des promesses. Et des attaques, lolu fofu la dik mom yene kay bi ndax neena kat campagne bi yeb ay sandinte ay trac la ku ci melni ak nak ay promesse dig xam nga ne campagne égal digue di yaaka xana dig yoy nak ah mais campagne égal digue tay yo bo nekone jitu lolu digue wa mais dina digue lu bari lu bari bari mais ce bon naturel lay wala commencer par man damay baye cheveux naturels era diko fi baye xéssal tamit xéssal ngi ndiko fi xéssal ci bopam yo da na ñoo xamne duñ la sañul carte paré nga mu ngok président Macky Sall mom laaj na lu mu diggé mo sa Touba aéroport la fa diggé néna bu falo dana fa def aéroport Ousmane Sonko lu mu diggé néna bu falo rek dana wañ impôt yi lay wañ wa Issa Sall mom pour le professeur mom la ko metti modi njabotu timbo gi mom ñoo dal la mënul muñ ñoy le mu ngi dal ci porté wulen dal non ci porté wulen Idrissa Seck néna nak da di goulette lay nek fi ci réewum Sénégal ben président ñu fal ko ba nopi du def ben mandat ndessane du def deuxième mandat ah Madike mu ne lan mom Madike néna mom Touba daf ko massa porté chance kon nak comme Touba la ubbé yaakaar na né amna ndam ba nopi kon baxna ko koy Madike ña enquête néna démarrage en fanfare mu melni kon xumbuna de affaire xumbuna dagan na élection non lañ ko non lañ ko gissé ki nga xamné mo fi nek ni mo xumbuna wax deug yalla ku ci nek sa mbolo nañ wayti dem rek té mo doon jam ak salam wax nañ ko défé ci jam en tout cas fi ci doon Dakarou dé Jacques Bauer mi ngi fi le sous-préfet Djibi Diallo
néna ku mu neex na campagne way nañ ko tek ci ya ak ci guin amul bu Fabrice jak bo fepp mi ngi ci garab yi ci tanganaay ci geej gi bëkkëri do yi ndax ja neewu ci kër gi tamit jak mi ngi fi fofu tabu gi boko rendo fekk fi jak boor sous préfet ji bi jall mu ngok ki nga xamne mom moy candidat coalition benno bokk yaakar mom sa Touba la ubbé ab campagne mom président Macky Sall fekk fa nak sa Mbacké ki nga xamne mom moy maître Madi Kanya momit fofu la ubbé kon nak ñom ñaar ñëpp dañu dajé fofé sa Mbacké sa Touba Mbacké ben deuk ñaari gaar ties fofu la Idrissa Seck dem mom dañuy faral di wax ne kon mom fa mu deuk c'est le fils du terroir wa fofu la ubbe mom ki nga xamne mom moy Idrissa Seck ndamal kadio professeur Issa Sall mom banlieue Dakarou Ndiay la jël ngir nak woné fa bopam ki Ousmane Sonko mom ci mbéddi Dakar yu la doon doxantu di ci yone ah kay du doxantu du woné bopam momit lolou mo xew ni ki dem ci enquête Sud quotidien mu ne Sud quotidien né na la course aux voix mu ngok démarrage présidentiel bi la doon ci juroomi pend naar yi nga xamné ñom ñoo samp seen na ndukku ci nek nak di def sa programme Thiès talal tapis rouge ki nga xamné mom moy Idrissa Seck Macky Sall mom sa Touba la wone bopam ki di maître Madi Kanya mom sa Mbacké mbeukenté fa ki di président Macky Sall mu ngok Issa Sall mom banlieue Dakarou Ndiaye la dem Sonko ci mbéddi Dakar yi gis nga ba tay Sud quotidien nak andi xibaar bu xawna xadim di juroom ñaar ñoo sa ñak seen bakken ñaar jël sey gañu gañu mu di ab accident bu nga xamne mom mo am sa amitié amitié waaw xalé accident metti xalé bu ben soxna mo doon dal auto ba defé na ngok accident bi xawna doy war batay nak ñakum ndox mi ci quotidien ba sangu nga ci weekend bi man sama kër di am ndox bari wo ci morom ñi bi ñi dem di wuti ji ay électeur askan ñu gaddu seeni xoti ko du tuddi ndox billahi ndaysan lolo xew ci weekend bi askan mi ñepp kay senegal fepp war nañ ci wax de ndox mi mom war nañ ci wax pour une bonne fois ci weer yene kay groupe futur media l'observateur la ñukoy wax mom nak neena campagne bi ci bopam ak ay moyens ñoo and parce que nak ku ci nek tax na nga wara demé la guerre de nek na yi ngandi auto do ngay wax nank lu tollu ci 200 millions ñat téméri millions ci suñu copar lañu tek ci tali bi buñ ko tégué ci tali bi modi ku ci melni kon Sonko Ahmadi Kanya Cadillac Escalade xétu auto yoy nga xamné c'est comme du ay marque chomo dal man du ay marque ay ñomine ay marque yoyu non nga xamanteni buñu dawé touti dañ leen di frolé rek ñu paan Clando ngay fokk Andiaga Ndiaye xalaatin ko Sonko Ahmadi Kanya lolu lañuy doxal ko moy 150 plein rek 150 000 la plein rek ngay wax nga wara def caravane 21 jours lay wax ni Macky Sall ak Idrissa Seck laaj na luñu jël ay Land Cruiser xol jaru ay Land Cruiser Issa Sall lu mu jël dañ leen di compté ci Dakar Ndiaye jël doob ji Issa Sall lu mu jël mom xama ay xama wa légui ñi ñoy campagne légui man duma yegg xama wala ma yor Land Cruiser taxaw na dëkk bi dafa metti wa vraiment nak vraiment est ce que ça rime 200 millions tamit man nak suma doon campagne dëgg ma bëgg wax ni li fi nekk ni dafa metti charrette lay wut charrette ngay wut charrette bu ñu xamé ni dëkk bi da metti awma carburant mi ngi ni dedet oui réew mi doxut bu jël charrette nak jël ci pick up yu yomb yi ni rek nga jël ci ginnaw nga ko dëkk bi day neex ci ginnaw nga yegg dëkk bi day neex waxal l'exclusive lu mu wax mo l'exclusive batay dafa dik rek ci njiit réew mi président Macky Sall batay mom moy candidat bu benno bokk yaakar ni la nak dafa dem séti ji Famara Ibrahima Sagna jigéñal Abdoulaye Wade ñu nak ndax du opération de charme parce que fu mu nekk ni nak ñepp fara wad ñak ñi xaar mu wax ñi ngi charmanté dal batay ba légui doxanante bi ci réew doxalante gey ngi bi ci rew mi ni ba legi ah li ka jara ka jar nak wa deug neex nguur daf ka jatte nguur dafa neex de wa tamit présidentiel 2019 inévitable second tour lolou mom moy gis gis ñu ñen ci nga xamne seen xel dafa ma ci jëm ci walum élection consultant bu ci melni kon Mohamed Dia noné néna lolou kenn mënu ñu Moussa xam mu ciet ba deuxième tour du am legi deuxième tour bi kan la wara doon ah lolou laaj bi grand combat gom ñu fi grand combat affiche bi ah wax nañ ko ba paré légi sociologue bi nak lu mu wax mom Ali Khoudia néna ñett ñi dal xamna mo bébo ñu bayiléen xel té ñett ñoo ñëpp néna politicien dëgg lañ néna maître Madi Kanya ki nga xamne mom moy njitu réew président Macky Sall le président sortant am Damal Kadior mu melni ñett ñoo ñu dañoo mën politique ah té fu ñu soxé ko modi ci Fara Wade Ndiak Daara Wade Ndiak Alkali Massamba machallah borom jam jam ya ci ganjol kenn du mom ku mu tagat ku nek ci politique nga xamne bëgg politique wolf quotidien lu wax wolf quotidien neena top c'est départ c'est parti mu ngok ñaar fukk ci ay fan la demba mom mo ci wess parce que 21 jours la kon ñaar fukk ci ay fan ñu war ko campagne mu nek ñaar fukk ci ay fan ci ay promesse Madi Kanya
mongon ci Touba ki di Ousmane Sonko mom néna nguur gi ci bopam moko saful nguur gi safuko nguur gi fi nek ni safuko et puis c'est normal mom day dagal mi ngi koy wax batay ah kay Macky Sall ce Touba néna Touba ci bopam mom dafa melni bu fa démé rek yépp da fay soti Touba Macky Sall mo wax lool Macky Sall Touba m'a toujours porté bonheur ma diké tamit néna momit man dal man Touba nak fu mu nek ñom ni doon ni telifo Touba nak dulu ndaw dé señ bi lool nga nank sa ties Idrissa Seck mom orange rek la fa def dafa jël ties yep soppi couleur bu def ko orange ça ça na nga def ci ba orange moy couleur campagne orange waaw orange ban orange menni mi menni ban bu Sénégal wala bu Maroc mandarin bek man clémentine wala ban du bi doy clémentine may di gëdd sañ kay kon idir sa tek jël na sañ na fay jël clémentine kon ñu waxa mom orange da différent direct école ba dire bi du clémentine de orange bu Sénégal bi la waye bu Sénégal bi xonxul leer bi rek xamul ba leer bi la xalé na lu né dé té parfois nak sa fa souk ay ja direct info mi ngi dik ci mimi touré mi ngi tagal ba bañ nak waaw kagn mimi touré ni mu def ni baxna sañte bu bax nenañ nak la ration de la loyauté xam nga ni mimi touré amna ci tang bu nga xamna ni dañ ko doon buntu xatal ci parti bi ndaysan fu nek ñuko fay bux way téré wul nak mu melni fu mu nek ni mi ngi commencé jaru ñi ci parti bi ndax mom lañu def jël ko directrice campagne bi Macky Sall té dugulé ci mom ndax nekone directrice autrement yenen yenen ki mais mimi touré mimi touré ke nak lolou day tiaxan du ay tiaxan batay sa Touba ki di njitrem président Macky Sall mom nak Khalid bi lamu wax modi je connais ta détermination à continuer ton travail je prie que Dieu te l'accorde par la volonté de Serigne Touba lolou moy firndel ni kon nam xamna ne ce bëgg bëgg ci wëyel ci liggéey limay ñaan nak modi yalla nangul lako ci barkep Serigne Touba lolou nak deugina laaj de ndax Khalid bi dané dina la ñaanal nga tok ci jall bi am danaan suñu mbokki mouride andalé nak mom Khalid bi en tout cas lu mu ci man di doon dal Khalid bi fété wona ba paré Khalid bi fu vété ah en tout cas Khalid bi dal li la wax di xaar lenen li dal la wax Khalid bi néna dana la ñaanal gisoo ni ma lay xolé man ma xam lool fu nek man nga bëgg bu wax ji da way dama ko dal fi nit mi sala mer nek nañ ko yamale fof les echo mo do ma dugal ko lu mo Macky Sall rassuré par les khalif de par le khalif de mourid gis nga yene kay bi sax loolu la japp neena daf ko dalal xelama mu melni kon nak ay digañale mbatay ñu ngi koy sanni xeer ku ci melni kon Ousmane Sonko Idrissa Seck Ndamal Kadior ak ki nga xamne mom moy professeur Issa Sall ba ci maître Madi Kenya ku ci nek nak mu ngi ngagne doxal ki nga xamne mom moy njitu rem président Macky Sall et puis c'est normal campagne la ku ci nek da fay wone bopam ku ci ne bopam de ku ci ne intérêt mit li ci démarrage soleil mu ne lan mom démarrage en trombe mu melni kon campagne bi ak tapis rouge bi nga xamne dañu ko lalal di tourer président Macky Sall pour que ce Touba nous allons restaurer la dignité de la nation lolé nak mom moy bëgg bëgg ki nga xamne mom moy Ousmane Sonko nak dafa gis ne réew mi dafa torox seungem ba paré nak dañu ko toroxal mom nak dina taxaw tém nak ngir sigil réew mi Ousmane Sonko wax lolou 24 heures la litanie électorale commence mu ngok ci ñi la dé juroom ñi ku ci nek nak mi ngi wax la mu nam ku ci nek mu ngi wax bëss bu taxawé ci nguur gi lam tay def lam nara def président Macky Sall néna parc industriel lay promettre aéroport fofu sa Touba ay digé Idrissa Seck néna nak Macky Sall ngel la way ndaysan nak mo nara nek njitu rew bu ñëk bu nga xamné ni ben mandat képp lay def ndaysan Idrissa Seck wax lolu ci 24h Issa Sall néna mom dinañ explorer li nga xamné mom dinañ ko explorer exploiter ko suñu ressources waye it défendre ko défendre suñu frontière ba nga xamné kenn duñu yapp rawati na jamono ji nga xamné français yi dañu rax mom moy war nañ len baye xelé wa pur wa pur ah kay wa pur Madi Kenya néna jamm ak xéewal mom lool lay woté néna alternative crédible et réaliste mom maître Madi Kenya man ay waxam momay daanel maître Madi Kenya mom bi wax rek mom ay waxam daf may daanel poursuivre bu ko jutal mu ngok Touba mais le 24 février dans la poche de son note xamna élection bu fekkone demb rek lañ doon nat xamna dañ nan jitu rem président Macky Sall jël nako parce que Touba dafa def ratissé voilà dafa jël mbacké duuy ko ba mu fess ak ay militants am way mbacké ñu yaakaré won que ni xéena wa Touba ndaysan duñ ko accueillir ndaysan ay wa mais téréwul tam maître Madi Kenya tamit nanu ko fa terto momi xamna sa rom na jox tam Madi Kenya momit wax dekkum la Touba fiefam la mu ngok Idrissa Seck sa ties tamit bu fessalu ties ñu laaj ko vraiment mu fessal ko del sonko ci mbéd dakar borom lo point bu toll bi ni
Ouais, place de France. Sonko, Mungok, Dadi, Djel Aïkadou, Djemele Koussi, Ndjitire, mi président Macky Sall. L'évidence. Ouais, l'olé, y'a m'adlika d'oron, y'a que moi, son goro international, bien Mansour Faye. Mansour Faye. Moi, j'ai mis d'enke, wala m'endormer, l'une khéto. Am gine d'em, m'na, wala sa week-end bi. Week-end bi, Diwanou Dakarou. Mais tu vois, nous t'en. Ñu bari ñort ne kon lolé nak man na yaa mais ndaka ru kessé dé ba teug gi waawo ba yenn région yi amuñu won ndox ñu bari japp ne kon lolé man na yaa xax sax président Macky Sall ci campagne bi suñu goro nak mais réglé nañ ko kon baxna réew mi quotidien kan moy profilu candidat idéal lolou moy laaj bi ya kan moy ce profil yow lan nga yaakar ne njitt réew mi ci bopam profil bobu la waron am profil non man awma ci avida am nga ci abina sénégalais Sénégalais, si tu es son profil, là. Mon profil, moi, je suis un profil, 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 je suis un buñ ko paré dédé bi Clémentine mo dafa fi dox amul bénn problème le magicien le critique yéne ka bu bëss bi néna le magicien mom moy président Macky Sall mom lu xus kat la xamna lu muy lu xus li li ni moy borom orange mandarine borom Clémentine kokoy ndamal ka jor le rêveur Ousmane Sonko nek day gënt rek ngañala yew de waxuma ko de critique moko wa critique ñoo buma kenn yob neena la rêveur wali kon ki lu mu doon professeur Issa Sall non professeur Issa Sall bay len ko rek mom sage ma dikka ñaan sage la ma dikka ñaan moy le poète non ma mi wax kay kay talif waaw kay mom ak ni mi waxé nonu ndaysan mënu mako way dana ko jaar na commencé def comme Fabrice ni mi def mungok ñu jajeuf la lay safal mom sama nit la nak ngo il faut ma lax waal sama nit dire bu ko jël ama sey nit nga bay ma sama nit man awma nit dama bëgg nga am ki ama sey nit nga bay ma sama nit tamit nak wa baxna wa ta la Aïcha ma ngi lay nuyu kama wa tamit dang koy nuyu wa nuyu na ko kay bogu nuyu duma ko nuyu mambay Yassine Bassouba adna teranga dong la Bassouba ak jam mungok man ci kanam mo di kan ci len xibaari param patak bama japp ni Yassine suba ñu jakarlo wat Bassouba ak jam parce que nak inshallah lo wat te bo ñew nga di say nit deng 6h30 Khansé Fabrice ak Fabrice 7h30 Monsieur le maire wa kay bu fiska ay ja mungok